الرحمن الرحيم. الحج أشهر المعلومات، فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق في الحج ولا جدال في الحج. وما تفعلون من خير يعلمه الله وتزودوا فإن غير الصاد تقوى واتقوني يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند محشر الحرام، واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباؤكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليهم، ومن تأخر فلا إثم عليهم لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يحييك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
كلا ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فأوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. الفاتحة. لله على جميع صفاته والحمد لله على جميع صفاته الحمد لله بجميع فعاله والحمد لله على جميع فعاله والحمد لله على جميع فعاله الحمد لله على سيدنا محمد والحمد لله مقدار سيدنا محمد الحمد لله على صديق الأكبر والحمد لله مقدار صديق الأكبر وصلى الله وسلم على الاثنين المحمدية والأحمدية الخاتم المحمدي والأحمدية رمزة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر العزة ورد الله تعالى على خاتم الختمين الكامل الذي قد جمع بين المقامين الذي صلت عليه ذاته باطنا وظاهرا فظاهره شيخ إبراهيم يسأل كونك باطنه رب العالمين جري في باينس جري في باينس جري في باينس جري مولاي شيخ عبد برهام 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 خليفة الشيخ بايول يالنا في ياكل لول توير واي سيدي مالسان يالنا في ياكل لول توير واي مبولو مي يالنا في ياكل لول توير ñi sant yàlla ci ndollal gi ñu yàlla may ñu teewaat fii nga xam ne bis la ci bisu yàlla yi te yàlla waxoon ne inna lillahi fi ayami dahrikum la nafahat sallallahu alayhi wa sallam nee na inna lillahi fi ayami dahrikum la nafahat alla fa taaradu laha bés yi am na si bis yoo xam ne yàlla ko moom da leen ko fuglu amaana ngeen texe ci texe goo xam ne dootu leen texe di ba faw te gëm nañ ne bis bi bés la ci bisu yàlla yi yàlla tànnal loorom wolof tànnal ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal ko li nga xam ne mooy waa asxaabu Cheikh Ibrahim waaye asxaabu Cheikh Tijaani Sharif radiyallahu anhu kon ñun ñu ngi koy fuglu waaye di wutti ci ay njëriñam yi nga xam ne yàlla jagleel nañu kon dañuy wax jërëjëfe Baye Niass jërëjëf Baye Niass ndax lu waral jërëjëfe Baye Niass mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo bàyyi seen yitte bàyyi seen soxla yépp def na alal def ko ci yàlla te dara mooy leen lu mooy ak Mawlana Cheikh Ibrahim ndax tey bu leen bàyyi woon tey ñu gën a sànq kuy sànq waaye ci ndimbalam ak ci liggéeyam bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko yàlla bare daawtu rabbi an yaawmul hadi kullal wara wa yahmaduna saayi man Cheikh Ibrahim man maa ñaan yàlla bu matal sama njub ci mboolem adduna bi waaye ñuy sant sama jëf man Cheikh Ibrahim kon lii sant la ci jëf ji nga xam ne jëfal na ko yàlla moo tax fi ñu dem ñaan jërëjëfe Baye Niass waaye jotaay bi jotaay Cheikh Tidiane la Sharif radiyallahu anhu commencé woon nañ ko daaw ci li nga xam ne mooy juddoom ndax waxtaane Cheikh Tidiane njëriñ bi gën a rëy ci mboolem njëriñ ñi ci la bokk wala moo ci ëpp doole lu ko waral mooy boo waxtaanee Cheikh Tidiane di nga waxtaane alquran soo waxtaanee Cheikh Tidiane di nga waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxtaanee Cheikh Tidiane di nga waxtaane mboolem wali yàlla yi ndax kullama faada wa baraza min hadrati anbiyaaء tazlaqa zaati wa minni tafarraqu ila jamii anbiyaai ila jamii awliyaai lépp loo xam ne rek ballee na si jëmmi yonent yi baa ngeen dafa am teg yi waaye lépp lu ballee si jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci jëmmi Cheikh Tidiane lay dajee
waaye mu ne si man Cheikhu Tijaan ci la mboolem may yëpp di jógee di tasaaroo ci mboolem góor yàlla yi bu waxaat ne ana ardullahi basit wal awliyaa asjaar man maay suuf si yàlla tàllal waaye wali yi ay garab lañ yoo xam ne dañu nekk seen kaw kon bul xiyaas Cheikhu Tijaan ak benn wali yi bu tollale benn wali ci wali yi ndax suuf si kenn du ko xayma di ko teg di ko tollale benn garab ndax garab benn espace bu ndaw la jël si suuf si bu ne man maay suufu yàlla ci kon kooku waxtaanee ko jaamu yàlla la Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon ne fa aleykum bi muhaddasati shani xatmi tijaani fi innahu a'zamu min jamiil awraadi wal azkaar maa ngi leen di dégg ngeen di waxtaane mbiri Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne waxtaane Cheikh Tidiane de moo gën seen wérdi yi waaye moo gën seen azkaar yi dog yi ngeen mëntu dog lu ngeen mëntu def waaye ne waxtaane Cheikh Tidiane moo ko doole xam nga boo leen bagage yu Cheikh Tidiane yor yëpp day jëriñ waaye lan moo tax muy jëriñ muy jëmmi Cheikh Tidiane kon yow su fekkee ne da nga bëgg Cheikh Tidiane dëgg-dëgg am nga wilaayat ndax yàlla may na ko ku ko bëgg rek kon nga wali yàlla ba demee si fekkee tullaab si di laaj maa ngi wax ne walan yamut man yuhibbu cheikhana ila isa saara waliyan bi atina mu ne kenn koo xam ne bëgg na Cheikh Tidiane bu dee lu moyam nekk na wali yàlla te loolu mboolem wali yëpp bind nañ ci kon waxtaane ko jaamu yàlla bi gën a rëy ci la bokk ndax kan moo mën a xam Cheikh Tidiane kan moo mën a waxtaane Cheikh Tidiane ak ban Cheikh Tidiane la ñu waxtaane daa waxoon ne ñu ngi waxtaane Cheikh Tidiane bi ci doon ci Aynul Maadi waaye ba nu ñuy tëjee jotaay bi jeexaluñ ci Cheikh Tidiane moom dama dañuy continuer incha allah dugguñ ci Cheikh Tidiane xatma wal katma wal xilaafa wal wiraasa egguñ foofu egguñ ci Cheikh Tidiane yi bi nga xam ne mooy saahibu tariqati Tijaani mais Cheikh Tidiane Aynul Maadi lañu jàngale Cheikh Tidiane Aynul Maadi mais ku ci doon Algérie ci dëkk bi ñuy wax Aynul Maadi 1150 ci hijriya gàddaay waaye 1737 ci juddu yonent Yàlla Isa kooku mooy Cheikh Tidiane bi juddoo Aynul Maadi bi nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy boo xam ne mboolem borom xam-xam yi nangul nañ ko ndax bu ñu jàpp ne Cheikh Tidiane dafa xëy yàlla may ko lim ko may soo gisee ñu waxtaane jaar-jaaram pour wan mbokki taalibe yi wan jaamu yàlla yi nan lañ war defee hiddee pour yegg fi ñegg boo jàppee ne mbir mi yàlla da xëy maye ko da ngay nax sa bopp waaye fii nit ki jaar ba am lim am da ngay fexe nga xam foofu nga fexe jaar ci Cheikh Tidiane wax nañ ni juróom-ñaari at ci la mokkal alquran waaye si juróom-ñaari at ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si juróom-ñaari at aj na juróom-ñaari yoon kooku mooy kan juddug zahiram bi rek lahu sabaatun hijaj li saabi'in min umrihi wa li saabi'in min sinnihi itqaanul qur'aani maa kaana musjala loolu la waykat bi wax loo hijaju na sabaa am na juróom-ñaari at li saabi'in sinnihi ba mu amee juróom-ñaari at mu ne la aj juróom-ñaari yoon kan moo ko doon yóbbu ak mu doon def ba aj Makka xale bu am juróom-ñaari at ak juróom-ñaari yoon mu ne itqaanul qur'aani maa kaana musjala waaye mu mokkal alquran ba tey si juróom-ñaari at yooyu kon Cheikh Tidiane moom rek karaama la déjà moo tax ndaw ñi war a gëstu kan mooy Cheikh Tidiane ñu xam ay jaar-jaar ndax ñu gën a def yitte wax nañ daaw ne jàng na alquran ba mokkal ko juróom-ñaari at gëstu na xam-xam ñu ngi yemoon fi ñi xam ne moom la Cheikh Tidiane duggee woon Tilmisaan jógee Algérie dugg Tilmisaan bi nga xam ne foofu la saxoon nag di góor yàlla yi waaye ak wér di yim jël ci góor yàlla yi nga xam ne daje nga ak ñoom waaye àndoon na benn xaritam boo xam ne ñu ngi jógewoon Algérie jógewoon Aynul Maadi ñu koy wax Muhammad bin Abdullahi al-Jilaani kooku ànd na Cheikh Tidiane ci 21 ans ci 21 ans la ànd ak moom ba 25 ans kooku
moo def témoignage Cheikh Tidiane mu ne mboolem góor yàlla yi nekkoon na moom si jamono wulli yi mage xutbu yi nga xam ne gaa yi pare nanguloon seen wilaayatu ñëpp nangul nañ ko ñoom nit ñee leen nangul ci nekk wilaaya waaye ñoom dañoo nangul Cheikh Tidiane wilaaya moom ñu ne ku mel ni kan mu ne ku mel ni Cheikh Abdourahman al Azhari bi nekkoon Algérie wali la boo xam ne ñëpp nanguloo nañ ko wilaayaam nanguloo ko maqaamam ay maratibam te moo njëkk a jox Cheikh Tidiane wér da xalwatiya mu téye ko Cheikh mu ne ak ñu ne ko ak kan mu ne ku mel ni Seydi Mouhamadul Kurdi yi nga xam ne kooku waa Misra la waaye nag Kurdi yu askan la benn famille bu nekk biir Iran bi nga xam ne ñu ngi xeex tey jooju xanaa yow la Seydi Mouhamadul Kurdi yi xutbuloo woon ci jamonoy tariqatu Qaadiriya bi islam bi Cheikh Tidiane di feeñ te moom moo ko waxoon ne ko bul feeñal sa mbir yi feeñ maa ngi dund kon soo jàngee message boobu da nga gis ne am na lu mel ni root xalifaam ba nga xam ne moom la naar bi seet si woon bàyyam na ko xam naa ne yaay borom faydu bi ne anta shay'un min shu'unillah yow Cheikh Ibrahima xaw ma ndax wali nga wala xutbu nga xamoo nga wiraasa nga xam nga loolu waa xam naa ne mbir nga ci mbiru yàlla yi mooy ko dem xamut bu mu demee mu ne ko bul feeñal sa faydu bi fekk maa ngi dund moo tax lu bokk ni réew pour di yu moom moo ko waxoon ne ko bul feeñal sa tariqa bi nga nar a tey feeñal fekk maa ngi dund ñu pour di moom nanguwaloon na ko ba Cheikh Tidiane ba mu jógee ci añ makaam gi danañ si ñëw dafa dal ci kurdi yenn masal yi ko jaaxaloon ñëpp Cheikh Tidiane ko doon laaj ñu koy gàgganti te ba mu gisee Cheikh Tidiane ne ko yow anta mahbubun indallah yow di kuñ sopp la ci yàlla kuñ sopp nga ci yàlla Cheikh Tidiane ci modestem waaye ci wàccee boppam la yow wax ji nga jox foo ko jëlee ay la hada foo jëlee wax ji nga wax ne man kuñ sopp laa ci yàlla sa bakkan mi ngay waxee wala yàlla la ilham wala mu ne ko waaw min indillahi wax ji may jógee ci yàlla dañ ñëw tamit seen daje ñoom ñaar ak seen rencontre yi ñu jëflante mais wan ne kat mooy kurdi yu rek moom nangaloon na Cheikh Tidiane ba Cheikh Tidiane dañ ko gàgganti ci yenn masale yi ñu ne ko ak kan mais am na wali bi ñu doon wax Ahmad bin Abdullahi al-Hindi kooku benn wali la boo xam ne moom it mi nekkoon Makkatul Mukarrama xutbu la woon Cheikh Tidiane la doon xaar pour génn àdduna te ñu ne xalaw at pour xaar ak xalifa bi ki war a doon ay mbootam mu jébbal ko bagage yi pour dem mooy Cheikh Tidiane jaaree mu ne ko yaa Cheikh mundu sanatan kamilatan kuntu antanziruka wa anta warisi wa xaamilu nuuri usiku awlaadi min baadi yow sëriñ bi atum yàlla maa ngi tëju di xaar nga ñëw ndax yaay sama ndong yaay doon samay mbuut ak samay leer waaye dénk naa sama doom ba tey loolu am na lu mu ni loolu ngaa bi jëloon gànnaar seet ci waajooju noonu nga xam ne mooy ki kenn xamut daf ne ko sa fay bu mu feeñ lu may maa ngi dund su ma demee nga soo ko feeñal waaye nag dénk naa sama doom Cheikh Mouhamadul Misri yi kooku loolu la ko waxoon dénk naa sama doom ba tax li bokk ni loolu ndax xam nañ ne bootum yàlla mi ñu yor ki nga war a doon moom borom teew na te soo ko bañalee doo jëriñu sa doom du jëriñu te wali yi amuñu xol ak iñaan te bëgg nañ seen doom jëriñu seen ginnaaw te mënuñoo jëriñu lu mooy xalifa yàlla ñu daje xalifa yàlla bi léegi kurdi yi moom ne ko dégg naa sama doom bu ma demee yaral ma ko dimbale mi ci moom Cheikh Tidiane ñu ne kurdi yi kooku Ahmad bin Abdullahi al-Hindi loolu la ko waxal léegi kooku jibal ko doomam fekk da ko bindoon lettre Cheikh Tidiane sax ko daje moom ne ko mënuma gis ndax instant bi amul droit daje kenn sama xalo bi ci laa nar a génn àdduna kooku si la génn àdduna mu bind Cheikh Tidiane lettre na ko demal Madina Munawwara am na wali bu fa nekk ñu koy wax Muhammadun Abdullahi Karim Abdul Karim Az-Ziman Abdul Karim Ziman dañuy wax ne jamono ji moom ma nekkoon xutbu moom it xutbu la woon ci tariqatu Qaadiriya képp li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Kurdi yu ne ku nekkoon ne ko xutbu si jamono ji moom it waaye moom mooy yilifoon Mouhamadul Kurdi yu bu ma nekkoon Madina Munawwara léegi nag Abdoulaye Hindi foofu lay ba Cheikh Tidiane ko demal ci moom boo demee di nga jëflanteeg moom kon Abdoulaye Hindi moom xutbu la waaye nanguloon na Cheikh Tidiane ba wan ko ne ko yow am nga loo xam ne sax moo xam kay maqaamam Saazali
Zazali ku xamoon nag moom mooy imaamu Junaydi sëriñam Abul Abbas al-Marsayi mais yoo xam ne man su ma toogoon benn jour gisuma yonent bi rek moom bopp boole sama bopp ci yéefar yi kooku sëriñam mooy Zazali moom mooy borom tariqa bi Zazali kooku nanguloon na Cheikh Tidiane boo xoolee ko am nga maqaamu kawe noonu Cheikh Tidiane jógee Màkka kañ la dem Màkka mooy mu amee 37 ans hina lam yabqa li imaami zakir a ngi na la kon ama akin jalaawu cheikh li faasin tasdaxi niama jalaawu hina lam yabqa lil imaami maramun sadaqatun kazalika al anbiyaau siqyan حين لم يبق للإمام المرمون صدقة كذلك الأنبياء سقيا قصرت رؤيا النبي سقيرا وهو أمر نفسة قراء سقيا kon bu ma amee 26 ans la génnoon fi nga xam ne mooy maa ngi maa di moom la njëkk dem Fass ñaari yoon la fa ñëw saxullah ñu ne fa ay yoon waaye bu mu fi ñëw di sax Fass boo fekkee am na tariqa boobu la ñëw pour jël tariqa tijaniyya waaye ñëw na Fass 21 ans jógee fa wër dem Tilmisaan jógee fa ñëwaat Fass ñëwaat Tilmisaan su ko dem Fass bi jël li nga xam ne moom mooy moom jëmee Abou Zamkoun bu jël tariqa bi soo ñëw Fass nag installé léegi mu demee ci Abdul Karim az-Zimaan ñu neen zaman mooy boromu jamono léegi ci Abdul Karim moom dana Cheikh Tidiane damay sàkku ci yow nga tëjul ma ñetti fan xalwa Cheikh Tidiane ak mënuma ko pour nga xam ne wër yi nga wër góor yàlla yi du dara wut sëriñ ku am juróom-ñaari at gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko soxla doon wut sëriñ bu lay guddi ci yàlla koo xam ne juróom-ñaari at si nga am juróom-ñaari at Makka ko soxlaa ko sëriñ boo xam ne dafay dox sa diggante yonent bi léegi nag ko bu ko tënk daf ko saale benn te xam na ni kii mooy sëriñu sëriñ si ndax mboolem tarixa yi ko joxoon yëpp amul ci benn bu ci wér ñu ne bu mu des tarixatu xalwatiya tarixatu xalwatiya bi nga mu Cheikh Mouhamadul Kurdi joxoon ndax Abdourahman al Azhari joxoon na ko ko avant bu daje Kurdi yu ne ko yaa Cheikh raaytuka bi faasi wa ana nuxaasun fa sayartani zahaban yow sama sëriñ bii di Cheikh Mouhamadul Kurdi ndax dafa am xorma ba ñëpp da leen tuddee sama sëriñ bi dama la génte boobu maa ngi woon Algérie boobu sax yoon Algérie fee Tunis boobu yi Tunis di jàngale même bu ko fa fal foofu la géntee nag Cheikh Mouhamadul Kurdi yi moom mu nekk përëm Cheikh Mouhamadul Kurdi soppi ko wurus dama la génte boobu maa ngi woon Tunis ma nekk benn përëm nga soppi ma or Cheikh Mamadou Goudi na ko yow laqat maqaaman fawqa maqaam imam Zazali foofu la ko waxee noonu yow nag maqaam mu koy maqaam imam Zazali léegi nag mu bañ ne du tëju xalwa léegi nag na ko man li ma tax a jóg du ay xalwa ay nangam ak nangam mbóoti yi nga xam ne mooy mbóoti yàlla yi tasaaroo yi ndax mbóoti yàlla yi tasaaroo mbóoti bi tasaaroo ci wël yi dafa récupéré pour mën a doxal mbir mi moo tax si délage may ne parce que yéen bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko من أقيس وردي عن شيء أقيس وردي عن الرسول معطي الذي يرجو كل شؤوني وردان وي يونس صلى الله عليه وسلم ما ko jox kan mooy yonent moom mooy ki nga xam ne mboolem jàmm ñi moom lañ yaakaar mu ne ko tabban liman ankara hada qiila wa ma lahu dalilun ila qiila mooy képp ku weddi lii yàlla nga toskare te mënoo ci teg dara lu mooy ay xaala ak ay qiila mu ne te amaa mun ki waxee ni maa din tam dama shariatu fan tabih ñu ko sëriñ bi doon jàngale daaw ci programme boobu ndaayam mu ne Cheikh Alaaji Malick ne ñi nga xam ne ñu weddi lii waruñ koo weddi xam-xam bi kenn waru koo weddi lu mooy nga fekk sharia lépp te sharia nag nga ñu ngi fekk am na bariwul de xanaa borom jamono bi nga xam ne moom la yàlla tànn mu nekk xalifatu itlaax ki nga xam ne xalifa yàlla la ci boo xam ne boo yàlla nañ ko ci côté yëpp du xalifa buñ tënk moo fekk sharia lépp ku du kooku am na loo xam am na loo réere ci sharia
mu ne ndax wa man lam yuxi jumlatu sharia fa inkaaruhu lil mahlaki sharia képp koo xam ne mu ne peegoo sharia bi lépp weddi Cheikhu Tijaan ak ay bagage am mu ne mbugal la moo xam ne mu gaaw a gaaw ci xalab nit la moo tax benn koo gis mu xalab weddi wuli yàlla ko xalab yàlla wuli yéen amuñ mandarga gis benn waa bi sol ay kilootam sol kurusam wala ne ci ay mbir nga naan kii de nduye nit yàlla nit safara la wala bon la wala nangam yàlla wuli amul mandarga wuli bu nekk yàlla da ko sàkk xir ko ci la ko neex bàyyi ko ca su fekkee mandoo ci moo si nga àll ko imaamu Ghazali radiyallahu anhu dafa waxoon ne iza arada allahu an yusliba abduhu inda mawtihi mu ne yaslituhu ala awliyaahi wali ala awliyaahi bi yuzihi mu ne yàlla bis bu nara rocc ngëm yàlla doomu aadama dañoo xir ci benn ci wali yi mu koy lor di wax ci moom wax ju ñaaw di jëf ci moom jëfi ñaaw bala may dee mu alal ko kon nañ moytu di xas jaamu yàlla yi surtout nag ñi nga xam ne dañoo seen kuréel yi di wéde suba taabu fati suba ngoon ngay wax si ñoom yenn waxi yaa ngi lekk poson boo yëgul ne poson la di nga alaku di nga dellu ginnaaw di nga torox di nga amoon di nga ko ñàkk te kenn mënu ci dara lu ko waral yàlla moo ne ko noonu sama wali yi taal nga xare sama diggante ak yow kon waa ji waxoon na ne Cheikh Ibrahima Diouf mu ne wax na si wayam boobu bi wax ne mi wax naa ma mandu leen ndax ngeen daaw pays yi lii yéen waaw xam jàppatu ma way bi waaye li bëgg a wax mooy saxaleen ci li ngeen nekk da ngeen mandu ndax ngeen mën a daaw pays yi lii yéen su ngeen ko defut li ngeen am yëpp da ngeen ko ñàkk da ngeen dem safar kon su ko defee ñu continuer ndax di jotaay bëgg ñu gudd ren ndax sëriñ bi muy soog a ñu daa sonn te ñu tamit daaw dafa xam am pecc lu bari te reera bi njaay bi mu dem si Cheikh Mahamadul Abdourahman Zimaan mu tëddee ko xale mu bañ léegi nag mu jox ko bu Shabiatul Ashira benn dog la si tariqatu Tijaan jox ko Dawrul Aala ba tey benn dog la si tariqatu Tijaan jox ko tamit li nga xam ne mooy Hizbul Bahri ba te dog yooyu la jëlee si ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Zimaan te nag fekk boobu aj na màkk bu pare mu war a wëññeeku waat kon ñeenti wali yëpp nangul nañ ko mooy Cheikh Abdul Karim al Zimaan Ahmad ibn Abdullah al Hindi Cheikh Mahamadul Kurdi yi des benn wali bi ñu wax nag Seydi Tayyib bi Muhammad al Jamlaahi kooku tamit benn wali la bu nekkoon Maghrib mooy Maroc bi nga xam ne fa la war a installé nag ndax pour nga xam dayoo nit ki da ngay xool ñi ànd ak moom pour nga xam dayoo nit ki da ngay xool ñi nga xam ne ñoom la fréquenté ñoom la jëflanteel ndax bàyyi waxoon ne ma xat ko jaalisan safihan wala ala masxab siwal fuxool yi xaw ma siwal fuxool yi xaw ma ulama man Cheikh Ibrahima mosuma toog ak jaahil wala ab dof wala ku dese ay ponkal lay ànd ak ay borom xam-xam ndax lu ko waral ndax ponkal yi dañuy àndoo milliardaires yi soo xoolee milliardaires yi ndax milliardaire bi jóge fi ànd benn faqir mel ni man nga xam ne dañ koy sonal dañ ko tardeel waaye borom xam-xam boo xam ne dafa naan boo dem géej gi ba pare dañuy ànd ak benn waaye boo xam ne wala benn waaye boo xam ne doxagul dara ci yàlla wala amagul li mu bëgg ci yàlla xam ne kii mënu ko yokk te wali yi dañ bëgg fi ñu dem dañ fay yokkoo mooy li ñu dem foo xam ne dañu wàññeekoo ndax imaamu Zazali mooy ma wax ne sànq moom dafa waxoon ne ndax pour nga xam ba te dayoon ndax wax dama ne ba wax ne kuntu ashrabu min bahri waahid mooy benn géej laa doon naan waaye al yawma ashrabu min asharati abhar dem naa ba fukki géej laay naan ci yàlla mooy benn géej laa doon naan ci yàlla waaye dem naa ba jamono ji fukki géej laay naan ci yàlla léegi Seydi Tayyib ba Muhammad ak Yamlaahi moom Maghrib nekkoon muy nekkoon fi nga xam ne mooy Maroc ba fa nekkee ba Cheikh Tidiane ñëwee si moom mooy ki njëkk a jox wér ba tey wér Tidiane si biir fi nga xam ne mooy Maroc lan la ko joxoon Al-Wazani moom mooy borom tariq Al-Wazani moo joxoon Cheikh Tidiane waaye Cheikh Tidiane wér dewul ko joxewul koy wér dewul may mel ne wér yi ngi jox yëpp bëri na dem na Xaadiriya bu mu nekkee Tunis ba jógee Algérie gi nga xam ne fa la yemoon daaw fa la dem na fi nga xam ne moom mooy Tilmisaan am na fukki at yi ñu fi am doon jàngale xam-xam ak tafsira nit ñi alquran
góor biir loolu nag ci la ko wali yi commencé di ñëwal ci côté bu nekk bu dem ba xam ne ñii dañ koy tënk ndax wali yàlla bu jotagul càkkutéef wala boo xam ne li mu bëgg amagul ko wala li mu bëgg récupéré gul ko su ko mbooloo ñëwalee day teel a tënk waaye am na fukki at yoo xam ne mu ngi jàngale xam-xam mu ngi tafsir dañuy alquran mboolem tariqa yu bari fa la ko jëlee waaye ci biir bi mu nekkee boobu noonu Tunisan war na mboolem buur yàlla yi nekkoon ci tund boobu yëpp nag ba jël tariqa yi mu jël boobu yëpp tamit léegi nag ci biir tariqa yooyu nag wax naa benn tariqa lim ci la ci wér de mooy alxaadiriya mooy alxalwati yi ñu tuddee ko tariqa ahlu rax te pourtant tariqa boobu Cheikh Diagne wér de li ñu tuddee mooy tariqa feccikat yi nga xam mbir yàlla dafa ne mandi ci tariqa feccikat yi ahlu rax leen tudd tariqa fecc bi Cheikh Diagne dayo bi am ci yàlla dana jël tariqa wax ne fecc ni ko askane ba pare mu koy jël téye ko di ko wér ba koy joxe kon tariqa ba tariqa lan la c'est que li ma la wax sànq wali yi amul mandarga dangay déglu baat bi moo xaw a deere na moo tax wali yi amul mandarga bàyyi def na su wali yi amul mandarga lan mooy mandarga mooy rafetal jëflante ak mbindeef yi ak rafetal jëflante ak boromam waaye du ay sol yére yu rëy comme yi ma sol du ay koppati yu rafet du ay xam-xam du bari di zahir du mbooloo mu la wër du ay daayira yu bari ndax sëriñ bi daf ñu mos a jàngal ne benn wali dafa toog ci biir néegam gaa yi indi ko yàq yu bari bool yu bari rek mu dem ba yaakaar ne ah xanaa moom yàq bi jamono bi ah bool yu bari mel ci ma biir néeg bi te xanaa fu mu ne nii moom saa yi yàq du bi lu mel ni yàlla na dama jógal taxaw bu jóg taxaw ñu ko xoolal ci fenêtre bi ma xool ci fenêtre bi gis benn dox bu toog ñu koy teel ay bool yu bari te yàlla na ko xanaa kon dox bee xutbu la xanaa dox bi kon xutbu la comme yow kon mbooloo bu bari dafa nekk xutbu am na beneen wali boo xam ne moom yàlla na ko tàggatal da ko tàggataloon ba tey mbooloo mu bari mbooloo fu mu dem mbooloo mi di topp ko mu dem man waa xanaa ba tey mbooloo mu bari moom man maay xutbu jamono ji bu mbooloo moo tax topp kenn de yàlla na ko taxawal mu taxaw benn sàcc romb ko sàcc bi mbooloo mi ko topp moom mbooloo mi topp wali bi yàlla dafa ko sàcc bi wali sàcc bi xutbu la kon mu ne sàcc bi ci topp kana ko xutbu la ndax su fekkee mbooloo moom mooy doon taxawal xutbu kana ko sàcc bi xutbu la comme yow kon ba tey mbiri nekku ci mandag yi ñu xam ñun laa yaarifu waliyu ila allah wali kenn ko xam lu mooy ak yàlla ak ki ko yàlla war xamal ko ko kon boo demee ba jàpp ne yow am na mandarga bu wali yi war a mandargoo ba su ko mandargoo rek du wali yi yow sànku nga ci biir wali yàlla yi kon Tunisan boo fa jëlee tariqa yu bari naqsabanni zazaliya ba tey wazani xalwati waaye fa la jógee nag directement pour dugg fi nga xam ne Misra pour ajam gu def ajam gu màgg boobu kon daanaka jotaay bi rek du mën a yàgg ndax li ma sànq guddi na ba pare te sëriñ bi dafa sonn dañ doon barkeelu rek ñu doon jotaay ba jotaay bi nii si kaw ñu ngi sant bu baax di gërëm xam naa incha allahu taala bi ñëwaat ñu dugg ci yeneen ndax Cheikh yàlla mi wax point yi ci war a wax bari na lool waaye di benn point bu ndaw la bi doon yeggee rek ci moom ndax waxoon nañ juddum ci année maadi 1150 tombeeg 1137 737 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay yonent yàlla mooy ci juddu yonent yàlla Isa mu ngi gaañu 1230 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye 1830 1810 1815 kon 1815 la gaañu diggante bi mu gaañoo bi mu juddoo ak bi muy gaañoo mooy 1130 1150 ba 1230 fu leen tuddee jamonoy leer mooy zamanu nuur ndax si lañ wax ne ci lañ njëkk a defar avion mu naaw ci kaw jaww ji ay ñi ñëw ne ko Cheikh Tidiane am na lu tubaab yi defar mooy lan la ñuy ko avion la defar avion boo xam ne benn mbir moo xam ne day naaw ci jaww ji di yóbbu ay mbir ba mën a yóbbu ay nit dëkk ba dëkk réew bu réew mu ne ñu raw naa leen di yàgg di ne ko si naka ne man yor naa salaate boo xam ne fa jëlee nit ñi fii yóbbu leen ci pays yàlla ba moom fa yàlla ne leen di yóbbu nga adul baati te tubaab yi ñoom ci asamaan si mënuñ fa yegg seen fii si jaww ji la mën a yem waaye moom bosam de xott juróom-ñaari asamaan yóbbal ci pays yàlla ba xadaratu qudsi anda mahwi siwa la siwaha yaa man yaroomu liqaa
te bi nga xam ne yow mi dee sàkko da ngay def ba effacé wu soo ko mën a dugg doy waar ba tax nañ góorgóorlu xam ne jotaay du dara lu may gën a ñaax doomu aadama yi gën a jublu yàlla gën a ñaax doomu aadama yi gën a bëgg yàlla waaye gën a màndu si jaamu yàlla ak ci mbindeef yàlla yi xam ne yàlla moom mooy xool lu ko soob mu wàcce ko ci jaamam gis nga tarixa yi ma wax nii yëpp tey jii mu ngi ci biir faydu Cheikh Ibrahim bi mboolem tarixa yi jiitu woon tey jii feeñaan na ci biir faydu bi ndax moom moo wax ne ba ma juddoo la ma yàlla jox mboolem may yi tàggatal mboolem góor yàlla yi mboolem maqaama góor yàlla yi te góor yàlla yi nag lépp lu ñu yoroon ku yor seen maqaama da ngay yoroon da ngay feeñal lañ yoroon ñoom su fekkee xam nga yàlla nag laa wax ndax ni ku nekk rek dafa am bagage te ruux yi li Cheikh Abdou Baram di wax ay bàbbu lañ ki nga ji gerte rek bu déwénee boo ko jiwee dugub tamit gerte dina sax ki nga ji gerte rek boo jiwee dugub suuf déwén teewul gerte gi dina sax maqaama yi dañuy tegtale mooy maqaama démb yi ñu jàngale tey rek te lii mooy aj màkk gi gën a màgg nga toog di waxtaanee wali yàlla yi ndax doomu aadama dina dem ba màkk aj màkk ñëwaat day fekk xolam yi réyam ci ñaanam ci soxoram ci bonam ci kon aj màkk gi amul njëriñ aj màkk dëgg mooy koo xam ne effacé na mboolem jikko yu ñaaw yi si jëmmam ji ak ci xolam bi xarmaa jëmmi yàlla ji te du wëññeekuwaat du gestuwaat te Cheikhu Tidiane moo gën a foor aj màkk ndax lim defar ñu wër kaaba gi ba mu dem aji màkk xaaji defaru ko ci kaaba gi te pour nga xam ne Cheikhu Tidiane moo gën a foor kaaba bi doomu aadama rek moo gën a foor kaaba bi Cheikh Amadou Fouti wax ne wa xormatil muslim wa xormatil mu'min mu ne a'la wa ajal min xormatil kaabati inda allahi wa jal mu ne xormaay ki nga xam ne dafa gëm yàlla mu ne xormaam moom moo gën a màgg ci yàlla moo gën a kawe ci xormaay kaaba bi mu ne lii lu màgg la ma wax Cheikh Amadou Fouti ma wax loolu te du waxat mu ne xormaay nit ku gëm yàlla jullit bu gëm yàlla xormaam moo gën a màgg xormaay kaaba bi kon fexe ba xam nit yàlla defaroo ci moom moo gën dajal ay millions dem aj di màkk ndax bari na ko aj màkk ba ñëwee jikko yu nekkoon ci moom dara changé wut li mu waxoon dem màkk changé na jikko waaye changé na tur waaye changé na jikko dem màkk changé na tur yokku na tur waaye changé wut jikko ndax ñu bëri aju yi day dem pour tourisme dem ziar di kaaba gi def li ngay def ñëwaat waaye defoo ko ngir jëmmi yàlla demoon pour ragal yàlla demoon pour dara lu lay yokk ndax bëgg na aji jàpp naa ko aji su ma ajee nangam ak nangam aj gi nga aji yaakaar ne li yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko aji fu yàlla jégal see bàkkaar ajana aj boobu du aji gars yi di aj ñii de al hajju hajjaani aj ñaari aj la hajjatu kaabati mabani wa hajjatu kaabatu tabdaani aju kaaba ak yàlla bu màgg gi ak mooy jëmmi yàlla ju màgg gi ak aju néegu yàlla buñ tabax bi ñu ne képp koo xam ne aj nga néegu yàlla buñ tabax ba ca Makka yàlla jégal say bàkkaar léegi nag ba yaa jégal say bàkkaar avant ngay ñëw sa dëkk mën naa commencé defar ay bàkkaar bi te benn bàkkaar yàlla mën na ci dugal safar avant ngay deete ba nga see génn ci diine l'islam bi te boo mën nga di dem safar waaye mu ne aju kaabatu taddaani aju néegu yàlla bu jege bi boo xam ne foo jëm yaa ngi ànd ak moom ñu ngi wuti ci wali yàlla yi bu ñu ñëwee ko bay mën a jëflante ñoom mën a jëflante kaaba yi te li suñu di nekk di nelaw du aj màkk kaaba boobu mooy kaaba dëgg bi kaaba boobu la Cheikhu Tidiane aj juróom-ñaari at aj na ko juróom-ñaari yoon mooy kaabatu taddaani kaaba boobu la wali yàlla di wër jamono bu nekk la wali yàlla di aj at bu nekk kon waxtaanee wali yàlla yi benn gëneel la boo xam ne xamul dayo ji fu mu toll fi ñu tëjee mooy Cheikhu Tidiane ñaar fukki at ak benn ci la génn Faas lu ci xam-xam góorgóorlu si wali yàlla yi ba jot càkku téefam fasa jabaram bàyyi mbokkam bàyyi léppam tey jii sa doom boo ko am moom 17 ans 18 ans 20 ans ba 25 ans sax bu la fi bàyyee dem di wuti nitu yàlla ngay war a ñàkk fay damaa doye di
du sanga mi nga topp loo ko toppee lan la la màggee lan la la ëppalee waaye bu fekkoon da la tàggoo ne maa ngi wuti alal maa ngi dem ci mbëkk nii sax moytu ko bàyyi te mën na dee ci yoon bi te wutiwul yàlla alal adduna dong lay wuti te bu ci yee sax mën na dem saxal bu la tàggoo ne maa ngi tukki dem Amérique peut-être sax dama ci fekk bala ma ñëw fekk nga dee yow nga teew di ko bàyyi ndax mi wuti adduna nangu ko waaye bu la xas yoon ne benn nitu yàlla lay wuti ji wala yàlla lay wuti ji nga ne ko nag doyee di nga trop yow moom xale te loolu su fi saalum saalum ñoo si gën a nag yéey gëmuñ ne nit war nga dem wuti ji yàlla wala war nga wuti ji sëriñ pour jëriñ te sa dund bii nag kay mënu ko garanti lu may sa bopp sa baay di ko garanti sa yaay di ko garanti li ne mën a garanti mooy sa adduna li ne mën a garanti te loolu bu dee ba xat mat majeur mat mu kalaf loolu mënatuñ ko ñëw dina l'islam dane boo amee fukki at ak juróom-ñett man nga mu kalaf ñu sa baay wàccoo naa yow bàkkaar ko def yoon ci bindal tubaab yi nga xam ne sax dañoo gën a doy di sax ñoom jëm nañ ne boo amee 18 ans yaa moom sa bopp bu la neexee sax génne sa kër baay loolu lañ gën tubaab yi bu neexee sax defal loo neex sa baay yow nekk tuuti waaye léegi yow nga dem ba toll si wuti yàlla war a wuti yàlla ñu dem wuti jee dem wuti ji xaalis dama nangam ak nangam sa baay ji dina wax loolu boo dee du mu la fekk fa ramu la yow yafirul maa min aqi wa ummi wa abi wa sahibati jàng bu lépp kon nañ góorgóorlu waa beneen yoon ñu ndaw ñi dem wuti ji yàlla waxuñ na nga dem topp ji sëriñ ñi kese nangam ak nangam ndax loolu moom ñu ngi wuti waaye bu ci xas maan ci yàlla wuti ji yàlla jóge na foo xam foo koy wuti ji ànd ko amee jeex da nga jël sa responsabilité xam ne sa mbirum bopp yow bu mbirum kenn sa roxo gi moo koy dund moo koy yëg te moom lañ ko xisaab soo ko defut dumay bu ñëwee yaa koy yenu ndax yow lañ koy xisaab ba te yow lañ koy yaqaab kon ñu ngi sant di gërëm mboolem waa dëkk bi mboolem waa jotaay bi di gërëm mboolem mbokk taalibe bi ndax ñu ni ngërëm gi mi ngi ñëw si programme bi jotaay bi mu insha allahu taala mooy di sant sëriñ bu baax muy sama manda sami suñu demee moo toog si jotaay di waxtaan am benn cofeel bu nit ñi am si ñoo rek si moom la ndax jàng xam-xam ak am yàlla wuute na te loolu conférence bi ñu doon def 2019 wala 2018 waxoon na ko fii am xam-xam ak am yàlla wuute na loolu dana am pour ko mën a aar waaye dara yàlla nekkul ci moom dina am yàlla ba fees dell waaye dara xam-xam nekkul ci moom dafa am xam-xam am yàlla ndax moom tollee ci lii dafa bàyyi bokkam bàyyi lépp a wuti yàlla ba am lim am ba pare su ko toog kon ñun lépp luñ gis ñu mu nekk ngëneel la lu baax rek ci moom la jógee parce que way yu jàngaloon nañu nag wutul nañu xam-xam te xam-xam boobu ñu di jóor bañ pare ne ab rëy lañu yokk rëy dëgg la nag ndax xaram ñu xam ne loo xaraamaam lu dagal waaye jàpp ne buñ ci demoon sax sabara lañ jëm ndax rëy la yokkoon si ñun bañ jàpp ne ñoo gën ñëpp ñoo mën ñëpp ndax bañ demee ba gis ne am nañ yàlla dañ gis ne nekketoo ndekee suñu xam-xam bii muy naraw mat ba biir safara ñu muy leen toog leen ndax seen raam ji wax na ko bëri téere bu la tax a bu la teree téere ci baraxaan bëri téere bu la teree téere ci baraxaan kon galak téere kum la tere téere fa Sidi Baram waajay firri téere yaa de Sidi Barama bismillahi baaga moo de bay nga sin nga Seex Tijaan mim nga moo de Muhammad mooy Sidi Barama li ngeen di liir si seen téere yi billaay moo ngi dend ak yéen waay waay baleen xañaan naa ji leen ko Sidi Barahama insha allah Sidi Muhammad kon mu ne gaal ak téere ñoo tere téere si Sidi Barahama bari na koo xam ne téere ni ñoo ko mat ba safara ndax xam-xamam bu bëree tax mu yaakaar ne moo gën ñëpp mu mën ñëpp waaye bu dee bay gi ci yàlla te xam ne moom ndekee sax moom ak xaj bi jox ñoo yem moom ak golo gi moom ak mbaam gi ñoo yem ñoo fa yàlla de lan mooy seen différence mooy ban gëdd la jox yàlla ak lan la yàlla am ci moom ak ban lan dund bi lan la ci jox yàlla foofu lañ gënante ñoom ñaar parce que su fekkee ne xamoo loolu xam-xam yi problème la la yokkal ñàkkoon am xam-xam sax moo gënoon ci yow kon sëriñ bi dëgg dëgg ñu lay sant di la gërëm di wax ne mbir yi métti woon na de waaye teewal nañu cànnoor sa kanam sa kaw métti woon na de mais egguñ gis nga gis la métti woon na de waaye teewul yaa ngi boot ñu taxaw ci bay waaye teewul ñu sant suñu woy jur ndax am sa doom xëñ sa bopp pour mu jàng l'islam am sa doom bu ci daara xëñee ko liberté ba lu mu bëgg nga ànd ci ak moom lépp loo xam ne lu baax la nga koy fàggul nga tey mooy yegg si fii kooku bàyyi ju baax moo ko mën danaa ko sànq
dem naa ba mujj ñu bari ma Thierno yow Abba sa njàng bari sa njàng mi nga topp yi pour la dama wuti xaalis sax man mu xaalis su mu takkee jabar sax man takkee jabar tax taxawal rek waaye loolu mosul nekk ci làmmañ wala ci xelam wala ci xolam mosul ma ko wax te pourtant bari na doom yoo xam ne xam naa ay nit ñoo xam ne seen bàyyi leen baroon jàng te ñu amoon xel lañ ñu amoon départ la amoon avenir si njàng leen am na si koo xam ne sax maa forcé bàyyi bi génne ko ci mu continué jàng waaye mu dëgg moo jigéen mu fartawu ma bi continué te la nekkoon demaat ñu doon xaalis ko waaye bu ñu ne mën naa mu gëree ci waaye kon suñ papa di ko sant ba di ko gërëm xam ne lépp lu ñu am ba egg ci fii ba sëriñ bi mën ñoo gis rek ci moom la déparé ndax moo ñu yar nampatal ci xam-xam ak ci njub bañ egg ci fii kon dëgg-dëgg ñu ngi sant sëriñ bi di ko gërëm ci lii di wax ne amuñu fayam ñun amuñu fayam de ndax bu la jox yàlla te dund gi saa boo ko joxoon doyut xam ne ñun njëriñu ko dara waaye ñu ngi góorgóorlu ñu ngi jéem nag mu ñaanal ñu yàlla te ñaanal dëkk bi yàlla di sant bu baax a baax suñu baay yi teew ñu bàyyi Ousseynou bàyyi Seynkou ñu jógee ba ngeen sabax xam nañ ne jotaay bi yàgg na ko fuglu waaye ren na ko yàlla dogal nekk ku bëgg yàlla lool nekk jublu yàlla lool ànd na suñu imaam bi baymente tant yii tey ci benn xasanaat min xasanaat yi la benn njëriñ ci njëriñam la benn yiw la ci yiw baymente yi ñu ne ba tant bi Cheikh Ibrahim di ko jëmmal Baye Niass rek ci moom la ci moom lañ ko amee tey ci dëkk bi waaye ci ñi ko doon dimbali la bokk mais taxaw ñu ko doon ba ci ndaw ñi sax ñu nekkoon ci baymente ñëpp dañ doon nemmeeku di ñu ñaanal di ñu jàppale kon ñu ngi sant ba di ko gërëm di gërëm nag suñu baay aji kii moom bàyyi la ci man yoo xam ne moom mën naa wax ne moo liggéey ci faydu gannaaw sama baay ji ma jur ma nekkoon sama baay ci faydu moom la woon waaye ñu métier moom sama baay ci faydu ci dëkk ji kii la bàyyi ay defal nii mbokk taal yi maa ngi ko waxee ñëpp nag ñu xam waaw bëri na loo xam ne tey ji mel naa ko sama diggante sama way jur peut-être moom ñu bëri joué dëkk ci ak ñeneen ñu bëri ñoo xam ne jaar na si ñoom ndax moom xam na lu ñuy dund moom waaye ñu bëri xamuñu te nag ku xamul xamut xëy bi sax naan bulbee boobu mooy ku xamul xamut waaye yàlla ñaa dimbali moom sant suñu baax suñu bàyyi Alaaj Jóob moom it jamono bu nekk te yëpp mu ngi koy def daay yow Cheikh Ibrahim président daayira bi muy jàppale waaw muy jàppale ba lii taxaw Cheikh Ibrahima de loolu lu nekk wax nañ ko lu nekk gis nañ ko Babacar xaritam Cheikh Babacar suñu bàyyi Abdou moom suñu bàyyi bopp la ñu ngi sant bu baax ak suñu bàyyi jëlee macha allah ak bi ngeen gis bi ci jàmm taay bi lu guddi guddi mu ngi sant nañ ñëpp moom mboolem daayira yi dañu mu jëlee imaam bi nga xam ne moom moo toog bu yàlla def mu soppal ñu boppam ñu sopp ko suñu bopp maa sama nijaay la waaye